wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilah walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi lfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. yaa himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. yaa himmata alcheikh indi faxduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali walzeygi wallahwi walshahawati walxatari bayna alxalaayiqi munni baadu bilamali. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu ñu ñëwaat ak yéen ci seen benn waxtaan ñu tënk ko ci boroom xam-xam bu ñuy wax Abu Hanifa an-Nu'man al-Mirzabani. ñu tënkaale tamit ba tey ci histoire am bii nii mooy jeexitalu ragal yàlla lan lay jur, mooy nit koo xam ne li nga jëf danga ko jëf ngir ragal yàlla lan mooy jeexital bi, lan mooy fruit bi nga xamante ni moom lay jur. Abu Hanifa ñu ko xamul kenn la ci ñeenti imam yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk tey jii lislaam, mooy bu ñuy wax al madahibul arbaa. ñeenti madhab yi muy madhabu al xanafiya, madhabu al malikiya, madhabu shafiiya ak madhabu hambaliya. imam Abu Hanifa moom mooy ki jiite madhab al xanafiya. li tax ñu bëgg a waxtaanam mooy ay waajuram ki ñuy wax Thabit al-Mirzabani ak Nu'man. dafa am benn jamono Thabit doon sàkkukatu xam-xam, mooy waajuru Abu Hanifa. am benn jour muy doxantu ci mbedd mi, xiif dab ko, mu gis benn garab, imma pomme la wala mango la, waaye am na benn fruit, mu dagg benn fruit lekk ci. yàlla def ba mu delloo këram xam-xamam yeddu ko ne ko yow yaa ngi sàkku xam-xam ba pare di lekk lu lewul, te nit ki buy sàkku xam-xam dafa war a fekk bakkanam ba du ci dugal lu xaram. aussi lekk lu xaram dafa xaram rek. mu ne léegi day dellu pour xooli borom garab gi kan la, mu sàkku ci moom njéggal comme que lekk na pomme bi te pomme bi daganu ko. ginnaaw gi mu topp di laajte, ñu naan ko diw moo ko moom, bu demee ci diw ne ko diwa ko moom. mu dox lu bari, lijjanti lu bari ba gis borom garab gi. mu ne ko man kat sàkkatu xam-xam laa, dafa am benn bés ma jóge daara ja di ñibbisi, xiif dab ma dagg pomme ci sa garab gi, dama bëggoon nga baal ma. waa ji xool Abu Thabit, xool ko bu baax, xam ne kii ndaw la waaye ndaw lu ragal yàlla la. mu bëgg kaa examiner, mu ne ko yow duma la baal, xanaa kay pomme bi nga lekkoon ci boppam nga delloo ma ko, pomme bi nga xam ne lekk nga ko ba pare nga fay ma ko, te ni mu meloon laa bëgg. Thabit xam ne problème am na parce que loolu mënatul a nekk. Thabit topp moom tamit di ba paa bi, di jéem a xool nan lay def ba paa bi jéggal ko, waaye paa bi taxaw fi mu taxaw rek ne ko duma la baal lu dut nga jox ma pomme bi nga ma joxoon, wa illaa ñu dem yàlla àtte ñu suba yawmal qiyaama. Thabit xam bu baax taxawaayu suba bi ni mu ragal loo li yàlla wax ne wattaqu yawman turjauna fihi ila allah, na ngeen ragal bés bi ngeen xamante ni bés boobu ngeen di dellu ci seen borom. mu ne ko pare naa pour lépp loo ma def ko pour rek nga baal ma pomme bi. sëriñ bi ne ko d'accord, léegi à une seule condition dinaa la baal, mooy que ne damaa yor benn doom bu jigéen waaye dama la kaa bëgg a may. Thabit ba paa bi waxee loolu rek moom xelam dal na ci ne dinañ ko jéggal bàkkaatam, mooy bàkkaatu pomme bi mu lekk. waaye leneen li ko jaaxal mooy que ne moom moo ngi jàng, buñ ko joxee soxna amaana loolu yàq njàngam. waaye paa bi yokk ci beneen problème, mooy daf ko ne doom ji nag dafa gumba, dafa tëx, dafa lu te dafa laago. kooku xam ne problème gën naa ñëwati, ndax kii nii moom su ma nekkee ak moom xëy na dinaa mën a jaamu yàlla, waaye dootuma mën a jàng ndax lépp maa ko koy defal. waaye comme que bàkkaatu pomme bi mu lekkoon wala mango bi wala fruit bi dina teggeeku rek, moom d'accord na ndax xam na àkk ni mu mel. paa bi ne ko bismillah. ba mu ñëwee mu préparel ko mariage am, ñu def li ñu waroon def yëpp ba soxna si war a sëy si. Thabit ñëw ñu war kaa jox soxnaam. ba mu duggee ci néegu soxna si mu fekk fa soxna si gën a rafet ci jamonoom, gën cee taaru, di xool, di gis, di wax, di def lu nekk. mu nar a génnaat parce que moom danaan dafa juum, kii du soxnaam. soxna si ne ko kaay, man maay sa soxna. mu ne ko déet, man paa bi daf ma ne woon soxna si nii ak nii ak nii la mel. mu ne ko waaw wax na dëgg,
ndaxte dafa ne man dama tëx maanaam du ma déglu lu sama yoon nekkul, dafa ne dama gumba du ma xool loo xam ne dafa xaraam daganut ci man, dama muuma it mooy du ma wax lu dut loo xamante ni lu gërëm loo yàlla la. alquran wax ne wa qulu linnaasi xusnan, lu ngeen di wax ci nit ñi na ngeen wax lu baax. mu ne dama laago it mooy que ne du ma jug di dem lu dut dama jug soit pour julli ji ca jàkka ja wala sàkku ci xam-xam wala doxi mbokk wala yu ni mel, maanaam lépp lu may doxit lu yàlla daganal la. soxna si ne Thabit maa ngi lay bégal nag ne ci nga am ba nga amee jigéen bu mel ni man, waaye man it maa ngi bégal sama bopp ne sama papa ne woon na ma ne du ma may lu dut ku ragal yàlla, lu dut ku gën a ragal yàlla ci jamonoom sax la wax, lu dut ku gën a ragal yàlla ci jamonoom. kon bu fekkee ne boole na ma maag yow mooy que ne kon yow bégeel ne sama waajur seede na ne yaa gën a ragal yàlla ci sa jamono. ñooñu ba ñu séyee ci loolu ñoom ñoo jur Abu Hanifa an-Nu'man al-Mirzabani ki nga xamante ni dafa fees dell ak xam-xam ci adduna bi, mu doon dund ci jamono a'immatul arbaa mooy taabi'in yi muy Abu Hanifa, imam Malik, Shafi'i ak Ahmad ibn Hanbal. Ahmad ibn Hanbal su ma juumul moom ba muy gane àdduna boobu fekk Abu Hanifa génn na àdduna, wala moom bu fekkee génnagul àdduna fekk jamono yooyu la génn àdduna. En tout cas ñoom gisante wuñu ñoom ñaar, waaye nga gis jeexitalu ragal yàlla ci doom ju baax mooy li yàlla wax ci alquran rek, wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. yàlla dafa ne képp ku ragal yàlla chaque problème dinaa la ci utal solution, waaye dinaa la wërsëgalee foo ko foogeewul. wërsëg bi nag mën na bañ a nekk alal kese, waaye mën na nekk barke, mën na nekk doom, mën na nekk soxna, mën na nekk borom kër, mën na nekk leneen ak leneen, waaye yàlla wax na ne rek de dinaa la wërsëgalee foo ko foogeewul. dafa am benn agresseur boo xamante ne da doon addu kalpe lañ koy wax, mooy ñi nga xam ne lay romb ci mbedd bi di la agressé. mu agressé benn convoi, waaye bu mu jëlee bagage yi ba daw mook agresseur yi mu àndal dañoo ubbi benn bagage boo xamante dañoo fekk ki moom bagage yi dafa bind ci biir ne yàlla nag ma sàmmal sama bagage yi ci àddukatu kalpe yi ba nga xam ne duñ ko laal. mu liir affaire bi mu ne ñi àddu woon kalpe boobu noonu, ñi ko sàccoon, mu ne delloo leen ko ngeen lijjanti ba xool kan moo ko moom, ngeen delloo ko te bu mu ko yëg. bañ ko defee ba pare ñu ñëwaat ci moom ne ko lan moo tax nga def lii, mu ne man d'accord naa ne li may def ni daganut, waaye damay ragal moom mu ñaaw njortu ci yàlla, comme que yàlla la ko dénkoon mbir mi, yàlla la ko dénkoon. bu fekkee ne mbir mi sàmmuwul tem mu ñaaw njortu ci yàlla ne dénk naa la sama mbir te sàmmuwul, moo waral mu delloo. waaye da ngay gis ne waa jooju noonu loolu topp na ko alhamdulillah ba bàyyiloo ko li muy def, ndax lan jëflante bi nga xamante ni moom la jëflante woon. Ibnu Aqil tamit nekk benn borom xam-xam boo xamante ni ci madhab Ahmad ibnu Hanbal la bokk, ci ulama wu borom xam-xamu Hanbali la. moom itam lu mel noonu mës na ko dal ci biir makkatul mukarram muy def xaj ba gis benn saag boo xamante ni dafa fees dell ak or, waaye mu téye saag bi denc ko ba mu gis kuy laaj saag bi mu delloo ko fekk dara manqué wut. kooku kontaan lool ñaanal ko yàlla. ginnaaw gi moom ba muy dellu dëkkam moom Ibnu Aqil, ginnaaw gi dafa jaar ci benn dëkk ba mu yegsee gaa yi xàmmee nañ ko ci xam-xamam et tout, ñu jiiteloo ko mu jiite leen julli. ñu gis julli bi yéem leen lool, ñu sàkku ci moom pour mu nekk fa ba Ramadan passé, ndax boobu Ramadan jub si na, pour mu julli leen tarawih. mu nangul leen loolu, waaye nga gis ci biir diggante boobu noonu mu jël ci soxna ci dëkk boobu noonu, yàlla may ko ci doom. waaye comme que Ramadan bi jeex na te soxna si wasina gut, dafa mujj a toog beneen diir bu yàgg pour soxna si mën a wasin ba mu gis doomam. ba soxna si wasinee nag génn àdduna, waaye balaa muy génn àdduna mu ne ko man nag sama waajur dafa génn àdduna, waaye daf ma dénkoon benn saak bu bari xaalis, mu ne woon pour su ma demee ba soxla naa ko jël, te comme que maag yow am nañ doom na nga jël xaalis boobu noonu nga dundalee ko te tamit na xam ne loolu ndonoom la, moom moo ko moom. Ibnu Aqil ba mu gisee saak bi mu xàmmee saak bi ne saak bi effectivement mooy bi ma gisoon Màkka ba delloo woon ko boromam. mu expliqué soxna si balaa soxna si génn àdduna, mu expliqué ko carrément ne lii ak lii moo xewoon ca Màkka. mu ne ko sama ñaanu papa moo nangu ci ñun ñaar, parce que sama papa saa yu doon julli dala doon ñaanal. histoire boobu noonu ni mu demee wax na ma ko. kon nga gis ne moom itam yàlla may na ko mooy jiite na ñooñu ci lan tarawih lëmm,
ndax barke boobu noonu mu jaar foofu noonu am na fa soxna su baax am na fa doom ju baax waaye am na fa tamit alal ju bëri joo xamante ni ganee na ko ndax lan ragal yàlla ci bañ a lekk alalu jàmbur. waaye ragal yàlla ci lépp rek même bu dul ci mbirum lekk alalu jàmbur donte ni moo gën a fës moo gën a bëri waaye nit képp ku ragal yàlla ci dara nga war a def dara nga xam ne fii nii mën nga ko def te bët du la gis lu dul borom bët bi dul gëmm boo bàyyee xel ci bëtam boobu noonu rek moom ci boppam dina la wërsëgalee foo ko foogeewul. yàlla nañu yàlla may ragal yàlla def ko ci suñu xol yi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. lii lenn la rek ci résultat yi nga xamante ne ragal yàlla da koy def ci kaw suuf waxuma laa ne nit ki bu génnee àdduna ba yàlla war ko fay. yàlla nañ ko yàlla may bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.